am solo da parce que dem di jënd gerte bo xamantene dafa ti ñu dafa ti aussi wa parce que ko nga jënd ko xamantene dafa fet aha am ko fournisseur bu set lay livrer gerte bu set sur no ko livrer aussi moyen de transport bu nekk moyen bu set dal hmm lo xamantene bu am ay ki ay jëbri wala yu lay jaaxal affaire yoy wa boko jëd bo tané nak ba gis gerte qualité bu nga bëgg jënd mais bo jëndé nak bo yéx ci kër gi da ngay tanat moy ni nga nek di def actuellement moy ko di def ni di génné gerte yi xour nga xamanteni mën na indi ay fièvre ay jangoro waaw gerte yu bënn gerte yu bëtt ay mauvaise graine waaw la mauvaise graine nga xamanteni day bëtt wala parfois sax da ngay gis gerte nga xamanteni duñu bëtt mais boko téyé boko tojé ci biir bu ñëw mu wéx comme ni da fay am couleur marron couleur vert yoy aussi il faut nga tan ko ko man day ko tan ko mais wo leen gisé da ngay yakkar té des grains bien importants alors que c'est des grains qui sont malades d'accord am tel ki bir da fay ti mais gis na yi bo leen ko jek ni da fa wex wa di yépp ci tan matière première ça bu baax ci la bok c'est très important hygiène bi comme ni yow ni nga solé coiffe waaw musoru tek ci sa coiffe parce que karam yi mën na ci tu def sa masque def sa masque té ni bo gissé defaguñu ay gants parce que égaguñu bi phase finale bi deug la parce que li dañ ko jaar ci certification donc dina fi né nak da ngay raxat lu set dañ effect tay loxo ak jabe do nga ñew commencé tan na gerté bu dé gerté bu amna poussière ko pompe ko baram na ko sax bu dé amul poussière ko gis na ñu koy jëlé ni xam nga li mom ya rena di di poussière wu bu ko défé yu mën nga sax day bo tax ni paré nak bé comme fim nek ni ci étape triage bi lañu ki nañ ci yema ko nek mën nga papier ali waaw day bo défé sa papier ali gis nga soxlawul saxé ay souf muy jël ay souf ay ki yoy gerte bi jël souf affaire yoy da ngay jël sa papier ali gis nga cuisine ñeen fa bangi ni di tak hein ya wi voilà légui nak man je ne suis pas prête parce que bëgguma servir sama ay client tigadege wa amul qualité donc damay jël sama temps di saf ndank ndank ñu ñuy jël autant que soit le quantité bi ma am amu dara lu may yakam wa légui ñun torréfaction lente lañ koy def ci biir four bi ci biir four bi lente on prend notre temps on prend notre temps ñu torréfier suñu bop diko torréfier waaw parce que yow mën nga dem ci marché fekk machine bi di wol ki di wol café tu café bu ko defé yow bo ci dugalé sa gerte da fay am benen goût day wex day yak gerte bi en plus machine bobu yow mëno xam est-ce que c'est bien nettoyé est-ce que c'est bien ki affaire yoy mais si bo safalé sa bop di nga xam say condition parce que mëno défar du début jusqu'à la fin chaque étape hygiène bi daal ci am solo à chaque étape muy tann bi muy achat bi muy saaf bi dañuy ki buñu paré aussi am nañ suñu ki c'est bien propre mom lañu yëngal ñu ñu yëngal légui ni yëngal nañ après 15 minutes dafa nga jël café yi ni bu jël leen ci ko defee fii nag nga xam ne xaw na ci uniforme daal yëngal bi comme ça uniforme voilà yi nekk ci suuf mën a nekk ci kaw exactement mu nekk ci kaw mais dañuy saaf dañuy def huile fii métia bi fii amul huile non non fii amul huile voilà am na leen bu ñuy saaf dañuy def huile bu ko defee gerte bi aussi dafay jëlaale dëwlin d'accord voilà mais ñu ci jarna xam ñu saaf bi ñu saaf amul huile amul huile amul sésam am na ñam dañuy saaf ak sésam bu mu jox leen couleur cacao mais tu as vu gerte 100% def ñu sésam amul sésam waaw mais comme ni mu ko waxee rek am na ñoo xam ne dañ ciy def sésam pour am couleur bu marron boobu couleur cacao voilà ñu nag defuñu ci sésam defuñu dara gerte 100% la amul dëwlin amul dara amul dara mu ngi 100% arachide 100% arachide moom la ñuy def boo xaaree naan ci la bu ñu 100% am saako wuñ ko uni saako wuñ ko tout ñun daal ñuy defal suñu bopp lépp pour am hygiène daal hygiène bu tout tout est respecté temps yeeg dañuy jël suñuy temps jël suñu lépp gis na ku mel ni gerte bi par exemple dañuy ñëw dugalaat beneen
Amna isenmo les ni continuer di bokham gatte bi bam set bakani gette li moy bakani wa soko ci baye ci gette bi day wax voyage wa dañu étape ne voyage wa dañ ke jaare ci passoire nga xamantene lepp lay bakkan xob bu def affaire yeup day jall ci passoire amna gette bu tax bi rek noy def attanta legi torchon bi nak torchon bi pour dindi poussière bi consistance pat bi lañuy xol ni bi moy marron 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 clair bi moy pat bu marron clair bi wa donc bi dañ ci défar mafé mais dañ ci défar ki ngalax mafé ak ngalax bi ni 100% raxu ci dara parce que am na ñoo xamné dañuy def pat bu consisté ni dañ ci lopp diwlin pour mu gëna ki mais ñun mom bu ñu défo wala sésame amul diwlin amul sésame amul dara arachide arachide 100% mu ngi non comme chocolat amna ñoom na buñ koy def suñu bëggee mu gëna maron ni parfois ñu ko ci ay sésame wala ñu ko ci ni mais ñun mom naturel rek bi moy sénat fat maron
La différence c'est que marron foncé beaucoup de faire glace t'as pas besoin de chocolat tu qui yop mais qui utilise produit naturel 100% là où tu yop direct marron foncé marron clair mais là t'as dit beaucoup besoin de faire glace alors nous on utilise du chocolat de qui ajouter de qui soxlawul ajouter chocolat boy utiliser ben ané bi soxlawul ajouter chocolat bu len galax nga ngay defar soxlawu ko par contre am ñoo même bu ñuy maafi tay ji soxlawo ajouter tomate bu bari waaw dox doxé na couleur yu ba par dox na couleur chocolat ay sucre am parti ak ma voilà am na ñoo xamni ba légui dem buñ défaré fat bi ba mu ci ni sucre sen sucre rek lañuy ajouter hein dal di ci def sen ki ci ci sen mburu comme comme yu am chocolat am ñoom lañuy def man mom jani am na ñu ma ci gis sax mo dañuy jël pat bi